ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ci liyu lislaam di ñaan sunu boroom mu defal ñu jàmm te defal leen ko ak yërmandeem ak barkeem. di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ne ñu ngi ci mujjantal tey jii di ñaar fukk ak juróom-ñeent ci koor gi doon jataayu fatwa bu ñeenteel yi ñu jagleeloon koor gi te daaira muqaddamatul xidma di ko ànd ak yéen. tey nag ñu fas yéene ci dalal sëriñ Cheikhuna Mbacke Abdul Wadud ñu xàmmee ko lool ci jataay bi ci ay taxawaayam yal na ko yàlla doole sàmm doole ko aar. kon dañ koy bàyyi mu nuyoo su nuyoo ñu tàmbali laaj yi nga xam ne moo fi ñëw. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. moo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp ak képp ku sunu kàddu di àgg ci moom di ñaan koor gi nga xam ne noo ngi koy bëgg a génn yàlla nangul nu ko te defal nu ci liñ ci dige di ko ñaanit mu fekkalawaat nu ko ay yoon ci ak wér akuk tal. di ñaanit jotaay bii mu defal nu jàppandal ba nu wax fi lu jub te am njariñ defal nu jàppandal it ba lu am njariñ ci wax ji nu mën koo jariñoo sëriñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhuna Mbacke Abdul Wadud. kon laaj bi ñu njëkkee day laaj mu ne lan mooy atteb jigéen joo xam ne boroom këram dafa faatu fekk mi ngi woon ci idda, boroom këram da koo fase woon muy iddawu laata muy jeex boroom kër bi faatu. mu ne ndax day continuer idday fase mi wala boog day tàmbali li ñuy tuddee tënj. waaw ki nga xam ne boroom këram dafa faatu fekk mu bàyyi woon ko ba mu nekk ci idda, ndax day wéyal idday ku ñu bàyyi wala day jàpp idday ku fi boroom këram jóge. mi ngi aju rek te idda ja. bu dee idda la joj boroom kër bi mën na caa dellu ginnaaw, mën naa dellu ginnaaw ci biir idda ji. bu dee idda ju mel noona dañ naan kon sëy bi dogut mi ngi ci balay bi. idda ju mel noona kon li fekk muy jeex sëy bi dogut. kon bu borom këram noppaloo woon tam ne ci idda ju mel noona day jàpp idday ku fi borom këram jóge, ndax balay bi mooy borom këram. bu dee nag idda la joj dellu ginnaaw mënta am ca biir idda ja, loole kon day fase mu dog. kon sëy ba daa dog ba noppi moom bu xasee dog ginnaaw dellu ginnaaw mënu caa amati, kon mooy sëy ba dog na. kon bu ka nekkoon borom këram léegi nekkatul borom këram ndax sëy bi dog na, waaye ka nekkoon borom këram bu génnee àddina itam day wér idda jëm nekkoon rek, ndax bi mu ko fasee rek bu dee fase la moom day tax sëy bi dog ci saa si, kon day wéyal idda jooja. bu fekkee nag fase la moom taxul sëy bi dog ci saa si, ndax borom kër gi sañ naa dellu ginnaaw ci biir idda ji. bu dee fase mu mel noona la kon day jàpp idday ku fi borom këram jóge. lu mel ne kuñ fase woon mel ne fase rek wala ñaareelu fase, kon idda jooja borom kër gi dana sañ a dellu ginnaaw ca fase ma lu jiitu idda ji jeex, ndax sëy bi dogut. bu borom kër gi génnee àddina ci biir idda jooja itam day bàyyi idda jëm nekkoon te tàmbali idday ku fi borom këram jóge insha Allah. kii mu ne ndax dagan na ñu lépp am marchandise moo xam ne buñ koy fay dañ koy fay xaalis. loolu da xëy na da koo waxee noonu, waaye buñ ko seetloo rek mooy kon ku jënd te du fay ci saasi jël na lim jënd waaye du fayegoon ci saasi. loolu luñ xam la mooy njaay moo xam ne njëg gi
duñ ko joxe ci saa si ci kanam lañ koy joxe loolu luñ xam la dara nekkul seen cheikh ñaar ñuy jaay ka jënd kii jënd mën naa déggoo kii jaay ci ne ko nag njëg gi fii ak weer laa la koy jox wala fii ak fukki fan wala di sàngam buñ ko juboo lu baax lay doon njaay mu wér lay doon tam seen cheikh kii mu ne ndax bu fekkee dañuy fas ab sëy am na ay laaj yoo xam ne dañ ko war a laaj ci diggante ñaar yi ñuy bëgg a boole wala ndax am na ay aaya yoo xam ne dañ ko ciy jàng waaw bu dee lu munta ñàkk de lu ñuy jàpp lu munta ñàkk moom du ca am te yooye lu munta ñàkk moom ci fas-fasu sëy moom mooy diggante kii ñaan ak kii maye rek ñu déggoo kii ñaan kii maye wala kii maye kii bëgg nangu loolu rek mooy lu ci munta ñàkk leneen nag lu mën di doon rek lu ñuy def la xëy na ngir am luñ ci jublu waaye du doon lu ci munta ñàkk kon amut ay laay yoo xam ne mënuñ ko ñàkk jàng amut itam yeneen wax yoo xam ne day lu munta ñàkk ay laaj yoo xam ne mënuñ ko ñàkk laaj it duñ ko wax xëy na dañ naan daal kii maye war naa baax na ca mu gëstu ba xam ne ñii sañ nañ leen a maye maanaam pas-pas bi ñu bëgg a fas luñ maye la luñ sañ la loolu nag bu dee ay laaj mooy tax mu xam ko mën na ko laaj bu dee neen la koy xamee itam li am solo rek mooy mu fexe ba xam ko moo gën donte dëgg-dëgg nag sax warugal ñaar ñu ko seq dëgg-dëgg ñoom ñoo war a xam ndax sañ nañ leen a maye wala déet waaye kii maye nag ngir lu gën a wóor moom it mën naa fexe ba xam moom it ndax ñii ñu war a maye lañ wala déet moo xam ci laaj la koy amee moo xam ci leen la koy amee suñu cheikh fii mu ne benn waaye ngi ni boo xam ne dafa yore doomi jiitlu ji nag takk soxna ba wàcce ko ndax moom mën naa wëlbatiku takk soxna soosu nga xam ne doomi jiitle moo ko fase waaw man na ko sañ na ko mooy yoon moom may na ko yoon may na nit mu takk ko doomi jiitleem masow na yor doomi boppam la munta takk ku masow na yor alxuraan bi ñu koy wax da ko leeral bañ xam ne doomi bopp ma tax ñuy wax waaye doom jeneen taxut ñuy wax wa halaa'ilu abnaa'ikum alladina min aslaabikum mooy kon seen doomi bopp wala seen sëtu bopp koo xam ne ci yéen la soxti ko di doom wala muy sët wala muy sëtaat lu mu sori waaye koo xam ne nag dañ koy tudde doom waaye soxti ko ci yow kooka bu tàggoog soxnaam nit ki dana sañ a denc soxna sa doomam jooje ma soxna yor doomi jiitle wala doomi mag wala doomi rakk wala yooyu yëpp suñ seex jërëjëf sëriñ Seexuna kii mu ne benn waaye ngi ni boo xam ne dafa yor këram wax benn waaye ne ko jaayal ma ko ci nangam ci lu mel ne 7 millions waaye ja dem jaayee ko nag lu ëpp loola ndax comme la delloo ko ci njëg moom sañ na koo jël moom mi ñuy jaay loo bu dee noonu da ko waxee day kon sañu ta jël la ca dolli ko bu ne ko jaayal ma ko ci nangam moom mu jaay ko lu ëpp loola sañu ta jël la ca dolli ko